Sen épice Habibi boisson la fraise C3S yaatal mbindum alxuraan boutique Délices librairie papeterie Gaynde Fatma Nasrul Mominin garab ak gàncax FKT Fallou Xuma Caaroy Sencom service SST multiservice radio Assalaamy FM 99.0 pharmacie médicale Plante Ñangeen centre formation Iqra ñoo leen di may safaru Baay Seex takk nañ sareet ñële war naaru góor yi ñëpp di wër Moodu Seex deful la ko war dil na lañ ko yónni ne mes takk nañ sareet ñële war naaru góor yi ñëpp a ngi wër Moodu Seex deful la ko war dil na lañ ko yónni ne mes daayira yeeg kuréel yi di xool fépp ñee ca des di ko kool bis bi moom la bëgg mu cool waaye faw daañu ko gis ñaq gor yi baax yi mu jël daw ni meng kenn xamagul fan la aw li lee refatul yal na dal ci pax yi ñu gas dégg nga maam juróom-ñetti fan rekk des ci bis bi nu gën Moodu sànk ay toni ton leemu yor de kenn du ca mos dem jinne ko sadd ci yuur daan ko mocc sóoratu xiir bis bi ak lu tàbbi ci biir loo ca fecci daañu ko fas say xibaam ba digle ci yiw di ku jëf ci ay yiw yow ñu yónni lay njëgu diw toog di xaar nga jekki ne fes xaadimul rasul la mu daj pay ga ñëpp ca xaj foo ko làmb dal di ko daj taaluloo di yëngali was tee nga ñaan ca gaal ga mu war ak malaaka yaak la ko dar ci rawaan sa dundu gu tar gi nga nekk lépp ne mes jox na yàlla ak yonenam jëmmu jaak alal bakkanam moom la jënde may yi nu am wax la lii nga jëf la ca des tax nga fan yi yëpp safarun seentu nan la yéeg nanu ron seet ci gaal li xool la ci ron lal gi kenn gisul ku la gis tax nga fan yi yëpp safarun seentu nan la yéeg nanu ron seet ci gaal yi xool la ci ron lal gi kenn gisul ku la gis Moodu Seex gisun ku ko gis Moodu Seex gisun ku ko gis Kafir ba Kongo sa réewi bongo ne leen ko gongo safaru Baay Seex la Baay Seexu soppi na fàddu Moodu gi mbiri mbir ne daal da koy boole ak kàngam yu mag ya ko wër Baay Seexu soppi na fàddu Moodu gi mbiri mbir ne daal da koy boole ak kàngam yu mag ya ko wër Seex Bàmba ñam defaroon seen sët ya ñoo ngi fi tey yor jikko yaak mbóot ya tey sàlloo liggéey ba ca war ñey jàng kay jàngale kay gindi nit ñi ci njub ñey dëkke faj aajo ñey dëkkee defar ak a yar ñee ngay tabax jàkka yaak jumaate kenn yëgu ko ñee ngay defar daara ñey màndal ci yàlla ku mar am gaa yu féeteer lu def saytaane seen kilifa ak ñàkk tawfeexu tax seen métier mooy xasi gor ñey saaga ñey sulli mbóot ñey sàcc ñey politique ñey dëkke di ngat ka tax sun gaal gi mucc ci lor kii dundu coono bu rëy ngir nit ku ñuul gore tey ñam sedd seen maam ya am nay xejj am ca ñu wor kii dundu coono bu rëy ngir nit ku ñuul gore tey ñam sedd seen maam ya am nay xejj am ca ñu wor mut seexu mi ca ñoo wor boo muyuwul ca la jëm waar leen ko yee leen ko gaaw wax leen ko waay la ko war waar leen ko yee leen ko waay wax leen ko gaaw la ko war Daaru Salaam fa la Baay Seex jëkke toog fa di ñaan barkeb borom dërëm ak ngërëm yi yàlla na ni dër Daaru Salaam fa la Baay Seex jëkke toog fa di ñaan barkeb borom dërëm ak ngërëm yi yàlla na ni dër kii jëkka seex ba waral tey jii ku seex ñu ni seex lee Moodu Seex yóbbu daal yàlla naa dajeek lu ko far maam Balla Gaye jaar fa jox ko enveloppe bu ne muut maam Anta Jaar la ko jox nee waajalee ko safar mucc ak ngërëm gudd fan bur yàlla dolli saman yow ak borom seeni ko ngeen yàgg boole ca wér mucc ak ngërëm gudd fan bur yàlla dolli saman yow ak borom seeni ko ngeen yàgg boole ca wér allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam Kafir ba Kongo sa réewi bongo ne leen ko gongo safaru Baay Seex la fu ngeen fi féete bu leen ko wuute ñëw leen ñu féete safaru Baay Seex la lamboo na xam-xam ak ñetti jub
bam fu nekk lay dem safaru bay seex la ci bay seex la ki bay seex la ci bay seex